بك أخوض بك مفيد يا من يسود. boo tolloo ci ndaw bul ne damay bàyyi ba ca kanam ma door a jàng ndax kat waxtoo nga tolloo ci ndaw sam xel mat sëkk nga ànd ak cawarte ànd ak kàttan mooy waxtu jàng dëgg-dëgg ci yow. su fekkee ne nag danga ne naa bàyyi bay mag rek ba nga demee bay mag nag nga door a jéem a dabu la rawoon ca xam-xam ba mu ne day fekk mu wees yooyu jamono daal moom la nga ca bëggoon dëgg-dëgg moom raw na la ba noppi doo ko ca mën a amati. te mu ne njàngum gone dañ koo tagg lool ni ñu sikkale njàngum mag ndax dañ ne njàngum gone daa mel ne nga fekk aw doj am loo ca rëdd mbaa loo ca bind mel ne buñ defaroon perron rek mu tooy nga bind ca lu yàgg-yàgg rek boo dikkee fekk fa la nga ca bindoon. gone it loo ko jàngal te muy lu wér rek day sax ci moom lu yàgg-yàgg du ko fàtte. njàngu mag nag moom ñu di ko misaale bind ci am ndox. xam nga am ndox moom boo ko tiimee di rëdd loo wees rek doo ko xamati ñee nag njàngum mag noonu lay mel. waaye fekk na nag mag gi ñuy wax foofu mooy ku dem ba ay atam bari ba xel mi neexatut nopp yi neexatut gis bi neexatut nde sax boo tolloo ci digg sëg dund nga xam ne dangay xam sa njariñ xam sa lor mu lay wóor ne lu baax lii ngay wut sa bopp rek nga koy wutal foofu ngay gën a mën a jànge ndax boo doonee gone nga xam ne xamagoo sa njariñ xamagoo sa lor sa kilifa rek moo la dugal ci wut xam-xam bi li ci ëpp doo ko bëggee noona doo xam sax mooy lan mat naa sonn mat a sonn doo ko jox àq jang ko war a jox. moo tax njàngum gone li ci ëpp di faral di sooxe. njàng la ca baax mooy kooka bëggal ko boppam mu jaral ko lu ne waaye bu ñu ko bëggalee waaye moom ci boppam bëgg ko rek du ko tax am solo. rawante na njàng mii nga xam ne moom ci sa coobare bopp rek ngay wéyee yow miy jàng amul kenn ku la cay géttan. amul it nattukaay boo xam ne buñ ci àggee seet ba xam kenn ku ne fu ak xamam toll fu am njàngam toll nga xam ne kenn ku ne rek mooy seet nam bëgg a doxe mu dina doxe. lu mel noonu daal dana di gàllankoor njàng mi lool lool. xaala midaadi xaala fuaadi hamadi haadi lil budalaayi fa kayfa ahwi madan li muhyi wal madu muhyi lil uqalaayi